mon père sentiment de fierté mbégte bi nga àndal lan nga ñu siy wax. sant yàlla ak yonent bi waaye sant Serigne Touba ñaan Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg téwér dafa ma ne woon dégg naa ko man ko loo dégg gën loo déggul sëñ Amadou Makhtar mi Cheikh Moustapha ni ma àllarba yàggul tey la àllarba sant yàlla rek gërëm ñëpp sant Sénégal yëpp rawatina Sidiki Kaba bi nekk Tamba ak Mamadou Kassé Sidiki Kaba lépp lu mu waroon a def ci taxaw Bougane def na ko Mamadou Kassé bokk ak moom Daaru Khoudoss taxawu na ko ñaanal ñëpp léegi rek El Hadj Mansour Mbaye mi ngi may woo xoolal teraanga ji ko Bougane teral nga xam ni studio bi gën a rëy El Hadj Mansour Mbaye la ko tuddee man ma yàgg ak moom lool moo tax bi ma ko fekkee ci biir mu jóg jox ma loxo munu ma peex da ngaa ñëw man ko géey maam góor yow boo duggoon ci tool bu xare bala ñu laa jam damay daanu ba noppi du ma la sori du ma la daw as góor du ngeen ànd ci lu neex lu naqari ñëw nga daw ko ñaan nag jàmm ci réew mi wax jàmm ma war def jàmm ma war yàlla na yàlla tappe xol yi ba lépp nekk benn gërëm siisu Sénégal defati nañu liggéey bu rafet boobu ñëpp mën na leen a wéy li am solo nag mooy delloo siwaat xol yi delloo siwaat xel yi xam ni yàlla du juum te yàlla du bind ci fukki fan rey ci juróom Bougane mi ngi gërëm Sénégal yëpp mi ngi gërëm nag xalif général yi ci réew mi taxaw nañu ñaan nañu seen ñaan fekk na ko Tamba mi ngi gërëm opposition bi mu àndaloon kenn desu kon li am solo gërëm nag yéen presse bi yéen ñi nga xam ni Bougane yéenay moom muy moom keroog ba muy jógee Ndar di liggéey si amul rajo amul journal plier la takk ci ndigam xar baax ak xaru ba baax bokkul Bougane dafa xaru ba baax kon yàlla mii am jàmm te ku mu jàmmal ma am jàmm yàlla na ko yàlla jàmmal Cheikh Amadou Makhtar Serigne ñamit nee woon na ma ndama ciy topp yàlla na ci ndam topp bég nañu sant leen Sénégal merewuñu kenn xuloowunoo kenn xeexunoo kenn yàlla na yàlla tappe xol yi ba lépp yi benn sénégalais benn bunu ci koo ci xar xolam ci lu baax nga koy fekk gërëmaat nag El Hadj Mansour Mbaye ci teraanga yi mu yónnee ñëpp waaye gërëm nag Sidiki Kaba taxaw na Sidiki li mu waroon def na ko Mamadou Kassé li mu waroon a def na ko ñi Bougane àndaloon di wuti li ñu waroon a def na ko Amadou Ba it li mu war a def na ko ndax ku ne xam na sama digg ak moom waaye daf ma ni ma xam naa ni fi mu ne yaay Bougane di yow bàyyi naa la nekkal ci Bougane ba Bougane am ndam am na ndam yàlla na ko Serigne Touba dolli xéewal jërëjëf. Sans doute apaiser la situation politique parce qu'il y a une température qui monte, on n'en a pas besoin. On vote depuis longtemps au Sénégal, il faut le calme de toutes les parties te loolu laa bëggoon wax tey jii ñëw nañu ñu ngi fii ci tribunal de grande instance de Tambacounda gis ngeen mobilisation yi jigéen yi ndaw yi mag yi ñoom ñëpp militants yi sympathisants yi ñoom ñëpp ñoo fi mobilisé depuis le jour bi ñu arrêté Bougane lan la ñu bëgg sa libération lan la ñu bëgg mu dellu soit ci këram lan la ñu bëgg mu dem def campagne comme ni mu ko bëggoon parce que suñu démocratie ñu ngi ci démocratie te démocratie da nga mën a wax sa xalaat comme ni ma ko waxee wax sa xalaat dafa bokk ci démocratie te moom lan la def dafa dëgg suñu mbokk yi nekk Bakel mu dem pour jéem a apporter leen yóbbu leen ay dundu ci yoon boobu lañ ko arrêté te mën nañ wax ne arrestation bi ci condition yu doy waar la te ñu dugal ko ci kaso condition bi tamit condition bu doy waar la ndax ki nga xam ne am na garantie de représentation nekk chef d'entreprise nekk leader d'opposition connu et journaliste international connu on sait très bien que moom am na capacité suñ ko wooyee di ñëw def représentation fii mais dañu bàyyi loolu yóbbu ñu téye ko pendant plus de 10 jours pour faire son procès bàyyi nañ ko loolu la ñu war a def dem na ci këram xam naa ne les avocats ñoom dinañ jël décision su fekkente ne dañuy def appel ou duñuy def mais lu am solo c'est que tey dafa waroon ñibbisi te loolu am na te lu ma ci mën a wax
mooy di may koy rafetlu parce que day baisser température bi xaw na monter gis ngeen Tambacounda bi affaire bi amee ba léegi ñi nga xam ne ñi ngi wër ñun ñëpp ci coalition bu mag bi la ñu bokk ñu nekk ay militants ñoom ñëpp nanguñu injustice boobu looloo tax ñu taxaw fi tey montrer seen soutien wane ne que Bougane c'est un journaliste c'est un citoyen c'est un opposant place am nekkul ci prison place am ñu ngi dans le terrain te loolu la bëgg a dem ci contact sénégalais jéem a convaincre leen pour que mu am victoire bi. xam ñëpp dañ jàppoon ni sax tey ci riiru tribunal lañ nekk avec un procureur boo xam ne il est toujours à charge day enquêter à charge question yi ñu koy posé day posé à charge malgré témoins yi nga xam ni doon def à décharge moom da doon enquêter à charge loolu nag lu ñu ñaaw la te gis nañu dossier bi c'était vide jël woon ñu ngi ciy sonal yàqal ñu ci plusieurs journées de campagne ñu nekk en retard wala d'avoir retard boobu loolu lu ñu métti la. est-ce que Bougane suba dafay ànd ak yéen baat campagne wala dafay. bon président Bougane ku ne xam na ni il est libre dans sa conscience ku ne xam na ni mentalement il est fort te comme il n'a rien à se reprocher normalement yoon moo ko jox dëgg te xam-xam na ni moom moo am dëgg mais du day continuer sa vie normale.